Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi internet yi Tactic TV yi nag ñu ngi fii ci Diourbel ci daara Baye Lamine الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى ولديك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بحكمته وأرسل علينا سيد البشر للرحمة وأنزل عليه الكتاب بأمته ثم صلاته وسلامه على حبيبه ورسوله وعلى آله وأصحابه ثم رضي الله عن صاحب الختمية والكتمية صاحب المقامات العالية والطريقة الفضيلة موصلة العبد إلى فتوحات الربانية كما قال شيخنا الجليل له خفيف من الأوراد يوصل من قد لازم العهد حقا للفتوحات. bokki jullit yu tedd yi gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala ñaan mu jullil ñu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñaanal sunu sëriñ Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ñoo ngi leen di nuyu jullit te mooy jàmm ju bari yu ànd ak yërmande ak barke yal na yàlla def ko ci yéen te def ko ci ñun. ñoo ngi nuyu mboolem ñi teew ci jataay bi gan ñi ak dëkk yi yépp ñu ngi leen di nuyu ziyaar leen ndokke leen waaye ñaanal leen ñaan. ñoo ngi jiital ci nuyoo boobu kilifaak jataay bi muy Baay Cheikh Ahmed Tidiane Ndong mi nga xam ne tey muy kilifaak njaboot bi yépp. waaye Cheikh Ahmed Tidiane ñi ngi lay nuyu di la ziyaara ndokkeel la ci bis bi waaye ñaanal la yàlla
mu nekk ku baax waaye ku nangoo toppe. bi fi góor gi jógee dama wax ne su ko njaboot gi fayee bor ci nangoo toppe nangoo am kilifa benn jafe-jafe du am. ba Cheikh Ahmed Tidiane mosta doxal benn cër ci biir kër gi. soxnay boppam yi njabootu boppam gi mosu ci wut baat mosu ci am baat. lu sëriñ bi wax rek loolu kuy génn ci njaboot gi sax sëriñ bi ngay tànn. su ne la waaw waaw la bu ne la déet déet yàlla xam na ko. kon Baay Tijaan ñu ngi lay ndokkeel ñaanal la yàlla yal na yàlla woyofal yenn bi. yal na yàlla defal lu sutura defal ko mboolem njaboot lu yomb yàlla la yàlla ko yàlla def bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñaareele sunu nuyoo ci xalifaab sëriñ bi wuutu ko ci jumaa ji ak daara ji muy Muhammadul Mustafa Ndong. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ndokkeel la ci bis bi waaye ñaanal la yàlla yal na yàlla may la fan wu gudd waa ànd ak wér ak sutura lu yomb yàlla la yàlla ko yàlla def jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu aji Mustafa kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax waaye nuyu say rak Muhammadul Habib ak mboolem ñi ngeen bokkal góor bi yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar ndokkeel leen ci bis bi waaye ñaanal leen yàlla. ñoo ngi jagleel nuyoo sëriñ daara Abdul Aziz Ndong mi nga xam ne ku xam sëriñ bi xam nga ko. li mu jot a dund yépp mu def ko ci kanam sëriñ bi nga xam ne soo yaroo ci kër gi dangay xam ne sëriñ Abdul Aziz moo doon xalimbaak sëriñ bi. mboolem lu sëriñ bi di bindu Abdul Aziz lay woo. su ko mën a bind moom kenn moo koy bind kenn du ko ci fekk. su bëree ba bëri ci moom mu doo ko sant mu indi ko ci njaboot ñëpp jàpp ci. man nga wax ne moo doon loxo ndey jooru sëriñ bi. fu sëriñ bi bëgg a dem taam ngant manta dem Aja Abdul Aziz lay yebal ak njaboot mu dem wutu. nga xam ne dundam yi yépp ci kanam sëriñ bi la ko Abdul Aziz def. Abdul Aziz Mustafa yee ko surni ci lu ma xam man ci dundam. Mustafa yee ko weer ci lu ma xam man ci dundam. ndax surneem yépp weeram yépp ci kanam góor gi la ko def di déglu rek def leen nangam bàyyi leen nangam. Aja Abdul Aziz ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla li nga liggéeyal sëriñ bi te ku yaroo ci barab bi xam nga ko liggéey boobu yàlla na la ko yàlla fay. yàlla na la ko yàlla fay tiraanga àddina ak ngërëmandeel àllaaxira lu yomb yàlla la yàlla ko yàlla def di jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ma jagleel nuyoo suñu sëriñ daara sëriñ Abdul Karim Ndong nga xam ne maa ngi koy seen nële waaye moom fii mu toog sax du palaasam fii moo doon palaas. ndax bari nañu jàngee ci daara ji ba mokkal alquran ci loxoom lañu mokkale alquran te ñun ñi ca lañu bokk. bi ñu ñëwee ci daara ji benn noor lañ fi def noor ba jeex ñi boole ñeeg moom mu di ñu téye sun alawa ba noor bi mu fi doon jógee moom mi ngi ñu bàyyi ñiy tëri kaamil par juróomi isib Baqara ba Naas. ma ne Oustaz Assane mii wax dëgg yàlla koo xam ne bi ngay dugg ci loxoom sa xaaju suuf war naa des ñetti isib wala ñeent mu yeggalil la ko topp ko yow ba mu mokk nga tari mu tàmbale yow xaaju ko ba nga wàcc mu koy topp ba ngay tëri par juróom isib
baqara ba naas dëgg kooku moo la jàngal alquran. kon Haji Abdou Karim ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la jox sa wàccuwaay ci barab bi ñaanal la borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla may lu wér yal na yàlla may la fan wu gudd lu yomb yàlla la yàlla ko yàlla def jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ma jagleel nuyoo sëriñ daara imam Modou Sarr mii nga xam ne léegi man dama ko yërëm sax ndeg coonoom ak responsabilité bu yokk moom it léegi amul dara luy xew ci kër gi lu mu mën a doon lu ne bàyyi na yittem yépp ñëw taxaw kon moom it ñu ngi koy ziar ndokkeel ko waaye ñaanal ko yàlla bokk yi suñ toppee nuyoo yi tabarakallahu dana jeexal sax temps bi ñu am waaye du wut dara lu dul ni ma ko waxee léegi yaroo ci barab bi xam ñi fi teew su ma xamul ñëpp ñi ci ëpp xam naa leen waaye ñi nga xam ne taxawaay yu am solo yu rafet lañ def ci daara ji rawatina ñi fi jógee ma xam ñëpp loolu moo tax ñu yóbbu bokk yi li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee tuuti mooy ñoo ngi bëgg a waxtaanee ak tarbiyatu wa tahlimu. tarbiya nag lu bari façon la waaye ñi ngi waxtaanee ñun tarbiya bi nga xam ne moom la daara ji di def mooy jàngale ak yare. mboolem daara yi ci àdduna di jàngale alquran ak sunna lenn dong mooy seen liggéey mooy jàngal ndaw ñi bañ xam yar leen bañ yaru. amul benn réew ci àdduna loolu ne suñu bëgg a defar réew ma ndaw ña lañuy jàngal ba ñu xam ñu yar leen ba ñu yaru. réew su ndaw ñi jàngee ba xam ñi yar leen ba ñu yaru fu réew mu bëgg yegg dana fa yegg ndax lu ñu soxla ndaw yi réew ma dinañu ko def waaye réew moo bëgg mu yàq yarut sonn fexeel rek ba ndaw ñi bu ñu jàng bu ñu yaru. bu ndaw ñi jàngoot yaruñu bu ñu màggee loo bëgg yàq ci réew mi rek ñu yàq loo bëgg tasaare ñi tasaare ko du taxaw sax kon yar loo am solo. gis nga sun mag ñu baax ni liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci àdduna yépp mu may leen ci wilaayaat xabul lépp lu ñu am doo dara lu la jàngale ak yare. mag ñi ñuy tudd ci réew mi ku fi xam leneen lu ñu def lu dul jàngale ak yare rek dimbali ma nga waxal ma ko. mboolem lu ñu def ci àddina jàngale la ak yare ndax liggéey ñu doon liggéey ca tool yi ak lépp dafay dugg ci biir yar kon yar la am solo. moo tax suñ mag ñu baax ñi Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu mi ñu tuddee daara ji amul benn immeuble bu ñu nee woon ci réew mi ne la Seydi Hadji Malick moo ko fi tabax doo ko gis. amul benn mbiru àdduna bu mu fi bàyyi ñu ne la Seydi Hadji Malick moo ko fi bàyyi doo ko gis. waaye danañ la wax ay mag ci ñu jiitu ne la Seydi Hadji Malick moo jàngal diw moo jàngal diw moo yar diw moo jàngal diw moo yar diw ba réew mi daj ba génn réew. kon ñoom jàngale ak yare képp ci la mag ñi new. boo ñëwee fii ci Touba Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu liggéeyam lu muy rëy rëy génn toon ñaari yi mooy jàngale ak yare. li wax ci Maodo rek moo nekk ci moom moo jàngal diw moo seexal diw moo jàngal diw moo seexal diw moo yar diw rek ngay ji. kon mag ñi loolu moo doon seen liggéey. demee Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ak mboolem njaboot ba jàngale yare. Alaaji Ayubu Sall radiyallahu anhu Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu jàngale yare. demee ba mag ñi jeex seen liggéey loolu la. su ma neexee sax ma yëg ca kaw ni hatta yonent yi yàlla yónni woon seen mission lenn dong la woon mooy jàngale ak yare. ku xam leneen luñ fi def lu dul jàngale ak yare rek wax. yàlla moo leen jàngal ba noppi yar leen yónni leen fii ci àddina ngir ñi ñëw jàngal nit ñi yar leen. mission yonent yi sax lii
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yar moo ñu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko jàngal lim ko jàngal moo ñu fi dajale ndax moom la ñuy jàngalante fii ci daara ji ba léegi muy téere bi yàlla bu tedd bii di Alxuraan kon yonent bi yàllaa ko jàngal yar ko ba noppi yónni ko fii ci ñun ngir mu ñëw jàngal ñu yar ñu mission yëpp jàngale la ak yare waaye bi mu jàngalee ba noppi yare ba noppi dafa digle ne nañu jàngale nañu yare loolu moom ñi jàng ñëpp xam nañu dafa digle ñi jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bariqu anni walaw aaya kon digal nañu jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne adibu awlaadakum na ngeen yar seeni doom kon moo ñu digal ñu yare kon yonent bi mission yëpp jàngale la ak yare waaye ñu fi bàyyi loolu la leen dénk na ngeen jàngale waaye na ngeen yare wax naa léegi ne yàllaa ko yar moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne adabani rabbi fa ahsana tahdibi ci beneen riwaaya mu ne inna allaha adabani fa ahsana tahdibi summa amarani bi makarimil axlaaqi sallallahu alayhi wa sallam nee na man Muhammad yàllaa ma yar waaye rafetal na sama biir moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yaru ñëpp ndax moo kawe ñëpp jikko ndax ci xam jikko ju rafet te bëgg ko mooy borom bi subhanahu wa taala moo ko yar moo tax yonent bi moo gën a tedd jikko Muhammadul Busayri radiyallahu anhu bi mu tagg yonent bi ci burdatul madih dafa wax mu ne faaqa nabi fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karam radiyallahu anhu ma soxla ci rek wa fi xuluqin bay boobu bay bu doy waar gis nga bépp fiil juy tegtale kawe wala mooy tegtale gën maf'ulun bihi je nekk di ay ambiyaawu wala ay mursaluun faa'il ji moo xam lu feeñ na wala lu nëbbu la kenn dong lay doon wax ja wér mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi muy wax yonent bi kawe gëm kawe jikko ñëpp ambiyaaw yi la jël mu tudd leen li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kawe na jikko mboolem ambiyaaw yi ma ne ko noppal na laaj tey ñi gën ci nit ñi gën a yaru ci nit ñi mooy ambiyaaw yi Muhammadul Busayri ne ambiyaaw yi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na leen ci jikko ma ne kon ñi ciy des gàttalaay kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na ñëpp ci jikko yonent bi digal nañu ñu yar suñuy njaboot wax naa ko léegi yonent bi moo wax ne adibu awlaadakum ala salaasi xisaali hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baytihi wa qiraati alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen yar seen njaboot ci ñett yi na ngeen leen yar ci bëgg seen yonent waaye na ngeen leen yar ci bëgg ñoñom waaye na ngeen leen yar ci jàngal leen téere bi yàlla bi di alquran sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi digal nañu ñu yar njaboot moo tax réew mi léegi kuy wax war ngaa wax ci yar bi ndax yara jigóon gi ci réew mi foo ko takk romb na te du jur jàmm mukk na yàlla xam na ko réew mi léegi li fi xew kenn xamul lu mën a tudduwul dara lu dul wan alquran gannaaw ak sunna rek ndax léegi réew mu gannaaw ci la ñu nekk nee naa bu njëkk nit lu mu gàtt-gàtt alaw lu njàngam gàtt-gàtt dana jaar ca daara ja wala mu jaar ca école arabe jàng fa tuuti diin léegi ñàkk jaar ca daara ja xew na ñàkk jaar ca école arabe ba xew na kon war nañu gannaaw diin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnati sallallahu alayhi wa sallam yonent bi noonu na maa ngi dem waaye bàyyi naa fi ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk ñu ne ko ñaari yan la
mu ne téereb yàlla bii di alquran ak sama sunna man yi ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bokk yi cànkote gi du dara lu dul wan alquran gannaaw waaye wan sunna gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci beneen xadis ne maa naxala walidun waladahu afdala min adabin hasanin sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na way jur mayut doomam lu gën mu yar ko yar bu rafet. gis nga loo mën a defal sa doom ci teraanga àddina te yaroo ko def nga musiba. moo tax Yonent bi nee na lu nit defal doomam lu dul yar ko yar bu rafet moo ko gën. yàlla xam na ko yaradiku yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax bokk yi nañu yar njaboot bi. ci Ahmadu Bamba mii rek tëdd Tuubaa téere boobu mu bind jagleel ko ndaw ñi muy tasawudu si xaar ñaari bayit ya nekk ci njëlbeenu téere ba doy na sëkk ci yar ndaw. ndax ku ñu ci yar jàngal la wax la yem ci digal ndaw ñi ak yem ci tere ndaw ñi yem digal ndaw ñi ñi def ko yem leen tere ñu bàyyi ko safaan kenn dootu ko gis ci àdduna rawatina fii ci réew. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo bind mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bil hifzi wat tilawa wajtanibu majalis as-saqawa radiyallahu anhu. ndaw xasida bu rafet yal nañu ko yàlla fay. moo tax man réew mi ñu fi nekk suñu yaradikoo wala xamuñu dara wala baaxuñu ak mag ñi ñu am man dañ may jaaxal. mag ñi dañoo yare bay waaj a génn àddina bind nu ñuy yaree bàyyi ñi suñu sukkandikoo ci ñoom dañuy yaru ba fay. déglul wax jure ji ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wax mu ne yaa ayyuha sibyaan yéen ndaw ñi laa tastaqilu anil huda bu leen yittewoo mukk lu dul njub. waaye yéen ndaw ñi seen yitte na nekk njub. ndax bu ngeen jubee loo ngeen di wut ci àddina da ngeen ko am. waaye kan mooy jub mooy ki ñu yar. suñ la yaree rek nga jub. te gis nga njub la am solo la. gis nga njub tax nañu may nit lu ne waaye jubadi tax nañu nangu ci nit lu ne. man gis naa koo xam ne may nañ ko kër ca France te jub moo tax ñu may ko jub. waa ji daf doon liggéey ak ay tubaab yu dëkk Allemagne mu liggéey ñoom biir bu yàgg tubaab yi retraité di ñibbi Allemagne moom seen chauffeur la woon moo leen doon dawal. ñi jël kër gi ñu dëkkoon ci France may ko jël oto bi ñu doon war may ko. benn waay yëf yi jaaxal ko lool rëy ci moom lool mu laaj ko tubaab yi nee na waaw yéen kër gi ak seen oto bi lu tax ngeen may ko waaji. xam nga lu ko tubaab yi tontu ne ko kii dafa jub. moo ne ko liggéey nañu moom ay at waaye mosuñoo gis ci moom jubadi benn jubadi mosuñ ko gis ci moom moo tax ñu may ko kër gi may ko oto bi. kon jub may na nit lu nekk. waaye jubadi tax nañu génn nit ci kër tax nañu nangu oto ci nit. loolu moom xam ngeen ko ni ma ko xamee. xam nga kii soxla kër ñoo wax ak borom kër gi mu luyee la nee na la 5 bu jot temps nga may fay wala le 10 bu nekk temps nga may fay ngeen juboo nga fay ñaari weer yu ñett yi da ngay ci des su ñëwee mu ñëw ba suba mu ñëw ba nangam nga toog 6 mois fayu la fa ngeen di mujj dafa naan la Ablaye Njaay nga ne mu ne delloo ma sama caabi yi da génn sama kër. amul ci dëkk bi. kon am na ñoo xam ne génn nañ leen ci kër léegi jubati ndax loolu ci jubati la bokk. waaye am na ñoo xam ne nangoo nañ ci ñoom oto léegi jubati da ngay jënd oto jox ko nit pour muy def transport moo xam taxi la wala Oriar la wala lu mu mën a doon waaye danga waxtaan ngeen bu juboo ko mën naa dawal am na permis nga jox ko sa oto ne ko journée bu nekk nangam nga may weer wala weer wu dee wu nekk wala semaine bu nekk nangam nga may weer mu ne waaw ngeen dawal ab diir journée yu njëkk yi moo mën a ci weer normal wala weer wu njëkk
waaye suñ dawalee tuuti rek bu jubut jubadi ga tàmbali léegi-léegi mu ñëw versement bi du mat léegi-léegi nga woo ko mooy dinaa ko indi suba dinaa ko indi ngoon waaye doo indi dara fu muy mujj Ablaye Njaay nga ne bu subaa nga indi ma sama oto ak sama caabi kon jub tax na ñu may nit kër waaye jubadi tax na ñu génn nit kër jub tax may na nit oto waaye jubadi tax na ñu nangu oto tabaarakallaahu ci nit kon jub lu am solo Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu ne yéen ndaw ñi bu leen soxla wala du njub rek na nekk seen yitte ndax bu ngeen jubee lu ngeen bëgg da ngeen ko am beneen ba mu ne yéen ndaw ñi na ngeen yittewoo xam-xam mboolem xeeti xam-xam yi na ngeen ko gëstu xam ko ndax su ngeen ko xamee dina leen jëriñ wax naa ba tàyyi ndaw lu mu def lu dul jàng ko gën ci moom man de gis naa xale yu ndaw yu mokkal alquran gis naa xale yu ndaw yu fees dell ak xam-xam waaye xale bu ndaw ñaar fukki at jëm suuf am ci wërsëg lu dul jeex man de gisaguma ko kon ndaw jàng rek la man te wax naa ba tàyyi ne gis nga xam-xam lu mat a sonnee la ndax soo amee xam-xam mën nga am lu nekk ci biir am xam-xam mën naa am lu nekk waaye soo ñàkkee xam-xam it mën ngaa ñàkk lu nekk ndax dafa am loo xam ne ci àddina xam-xam rek a koy joxe dara mënul koy joxe lu dul xam-xam yàlla xam na kon Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu ne na ngeen yittewoo xam-xam beneen ba mu ne na ngeen yittewoo njàng te su njàng xamut xam-xam du mën a am mu ne waaye su ngeen di jàngit na ngeen yittewoo xam ni ngeen di jàng darsu yi ngeen di jël di leen ko jàng muy mokk di si dugg ci seen bopp bari na ko nekk ca darsu ba jàng téere yi yépp waaye amul xam-xam parce que day jël rek di tegale di teg waaye xamu ci dara nga gis koo xam ne ñaari téere rek lay jàng su waxee ñu foog ne moo jeexal téere yëpp du dara lu dul la muy jàng mu tuuti mu bëri xam na ko ci xamin bu leer kon Sëñ Tuubaa nee na ndaw ñi nañuy jàng waaye nañuy góorgóorlu ba xam li ñuy jàng fa mu tëje ñaari lu bayit ba mu ne wajtanibu majaalisa saqaawa Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi na ngeen teet na ngeen moytu place yi nga xam ne place u texe na bi mooy fépp fu ñuy defee lu defuwut wala ñi fay waxee lu waxuwut bu leen fa dem mukk ndaw nag su jàngee ba am xam-xam fexe ba jub tabaarakallaahu te du dem ci barab yi nga xam ne dañ cay defee safaan kooku kenn gënatu bokk yi nañu yittewoo njub nañu yittewoo yar ak teggin gis nga sunu état yi yàlla xam na ne li leen gën a yitteel mooy ñi ñu jiite nañu yaru ndax buñ yaruwul rek ñoom duñu am jàmm xam nga état yor na daara état am na daara di fa daj loo xam ne ci financement man gëwuma ne mi ngi koy daj ci leneen gëwuma xam ngeen daara jooju nu mu tudd mooy kaso dëkk yu mag yëpp am nañu kaso du dara lu dul daara moom bu ñu fa jàngalee wutu doonte am na ñu fay jàng waaye ñoom suñu fa tegul ay jàngalekat di jàngal ñiñ téye force hit téye bu moom pour yar leen moo tax ñu téye leen xam ngeen ne kaso yi ci réew mi ñu ko fi def defuñu ko pour toroxal kenn defuñu ko pour fitnaal kenn waaye dañ koo def ngir comme réew mi dafa am ay sàrt te suñu bàyyee rek nit ñi di sëmbax lu neex waaye def léegi réew bi tas ñu am ay loi nangam ji ku ko wax ci réew mi danañu la jàpp nangam ji ku ko def ci réew mi danañu la jàpp yooyu nag ku ko def ñu jàpp la suñ la jàppee pen yañ lay tëj xam nga luñ ci jublu mooy pine la yar la loolu rek lay teg pour boo génnee loola moom bul ko def wala ku dëkk ci koñ bi xam ne nangam ji moo tax ñu jàpp la loola moom bul ko defee kon kaso pour yar la waaye est-ce que tëj boobu ñu ngi ci am résultat boobu tey la tëj bi gën a bëri te yu ci bëri nit ñi xam nañ ko yoo xam ne wóor na leen ni dañ koy tere te nit ñaa ngi koy def wóor na leen ni ñu ngi ci jàpp ay nit te nit ñaa ngi koy def léegi-léeg nit def sax ñu jàpp ko mu génn wëlbati ko defaat loola kon est-ce que kooku jëlee na fay danaa leen limal fukk ak ñeent foofu laa di tëjoo saas yoo xam ne sunu état yi ñu ngi koy daj ci kaso yi gis nga ñi tëj ci kaso yi seen transport état moo ko yor fu ñu téye police wala gendarmerie
état moo yor sa transport su ñu ne bëgg a yóbbu tribunal jébbal la procureur nu ñuy def ci oto lañ lay teg ku moom oto ba état def ci carburant jël chauffeur jox la mu jëli la police ba tribunal soo gisee procureur ba noppi mu dóor la mandat dépôt nga war a dem kaso nu ñuy def oto la ñuy jëlaat ñëw teg la ci yóbbu kaso soo nekkee kaso ab diir ñu war laa atte wala ñu war laa déglu nu ñuy def oto lañ lay yónniwaat mu ñëw ci prison bi arrière ñu dugal ñi ñu yóbbu tribunal yóbbu kon moo yor seen transport bokk yi ñaata la état di daj ci financement ci auto yi police yi ci carburant bi ñu yëpp ci chauffeur yi dawal ñi leen di fay ñaata kenn xamul lu toll état moo yoral ñi ñuy tëj seeni dëkkuwaay mboolem kaso yi ci réew mi état moo ko moom moo leen yoreel seeni tëdduwaay mooy la ñuy tëdd état moo leen ko yoral moo leen yoral seeni lekk yoral leen seeni naan bokk yi ñaata junne yi nit ñoo nekk ci kaso yi ñi di leen jox lekk di leen jox naan jox leen tëdduwaay jox leen dëkkuwaay ñaata te pour yar rek moo tax est-ce que yar boobu ñu ngi ko ciy gis ba tey bokk na ci leen yi état yoreel ñoo ñuy tëj ci kaso yi moo leen yoral seen faj ku ci tawat ñoo lay faj kaso boo dem am na ñu fa nekk ñoo xam ne pour faj détenu yi la képp ko tawat ñu indi ci ñoom ñu xoolal sa yaram jox la garab kon ñoo yor seen faj beneen ba mooy ñoo yor seen courant ba ñuy niitoo di ca uppoo ca wantiloo ya di ca seetaane télé courant boobale état moo koy fay waaye état mooy fay seeni ndox te gis nga facture yi ci kaso yi ci courant ci ndox buñ ko doon wax waa réew mi dëkk bi tas ndax la ci état di def ci xaalis kenn xamul lu mu toll beneen bu mooy seeni garde ya leen di yor état moo leen di fay wallaay soo xamee ni état di doxee ak li ñuy daj ci ñii nga xam ne yar leen moo tax ñu téye leen dañ leen di yërëm beneen ba mooy ñoo leen jëlal ay siis yu leen di àtt leen fay xaalis bu wax xal jëlal leen ay procureur yoo xam ne ñoom it ñooy taxaw ci enquête yaag attee tabaarakallaahu ak ci xaj waaye tabaxal leen barab mooy tribunal boo xam ne fañ leen di àtte yii ma wax soo ko limee fukki mbir la ak ñeent amul benn bu ci woy lépp état moo ko yor te li tax mu yor ko du dara lu dul ñuy def lu defu ci réew mi pour ñu yar leen est-ce que ñu ngi gis résultat ci loolu kon bokk yi damaa bëgg wax ne su dee nit ñi yar nañu leen ci daara yi jàngal leen ba ñu ragal seen borom ragal a tooñ seen morom léegi tey daara yi wit waaye état yii ma wax mu koy daj ci kaso yi na essayé rek jël genn wàll gi def ko ci daara yi fii ba ñaar fukki at dañ ñu xool léegi tey kaso yi wit ñu bari dootu leen ko gis yàlla xam na kon bokk yi fi may tëjee mooy ñoo ngi ñaanal sunu sëriñ daara Alaaji Mouhamadou Amine Ndong yal nañu ko yàlla fay waxtaan bi mu mujj def fii ci jumaa ji tabaarakallaahu ci burdu bi ñuy tëj burdu bi keroog lañ mujj gis yàlla xam na ko mu kontaan lool waaye la ma fa waxoon ñu bari jot nañ ci te kenn du ko dindi kër gi lu ma fi wax xam naa moo tax fii mu tëdd ñi denc fi jë moom ji tedd ji lu mu méritool yàlla xam na ko ndax lu nit ku baax di jëf ci kaw suuf rek jëf na ko daara ji ñi fi génne ci ay kilifa kenn xamul lu toll ko amoon yittale ci njaboot te mën a yare yal nañu ko yàlla fayal moo tax fii mu tëdd yeyoo na ko nag ndax daf ko liggéey mag ñi defoon lu baax ñëpp de lu mel nii la leen yàlla fay fii mu nekk mu duwit mukk ndeysaan léegi-léeg njaboot gi dugg ci barab ba daal di toog wër ko tiim joxe fa dog yu am solo àjjuma bi ma mujj jiite fii ci jumaa ji keroog bi ñu génnee tabaarakallaahu ànd ak Baay Tijaan ak njaboot bi ñëpp ñuy toog wër ko ñëpp di njaboot dog bu ne tabaarakallaahu ñu def man léegi-léeg ma jóge sama daara fajar ajabla si ñu xam na ko ñëw fi ubbi barab bi dugg mboolem lawaraat yi may def falaa koy def ñaanal ko yàlla doo ko def te man su ma fa toogee nag du ma wax li booy di wax man moom moo fa toogee li mag ñi di wax lay wax yàlla xam na kon sëriñ bi yàlla nañ ko yàlla fayal yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko yóbbu ko ca jëriñ kawe
lu yomb yàlla ko def ci jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam oustaz maa ngi jégalu ci guddal gi tabarakallah ñun dañu conférence yàlla xam na ko toog ca daara je lañ gën a jàng lañ gën a man tabarakallah ci micro yi kon njuumte yi bari na waaye ñoo ngi koy jégalu kàddu yi lu ci jub yàlla lu ci dëgg ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaha lu ci njëriñ yàlla nañu ko yàlla boole lu ci njuumte yàlla nañu ko yàlla jégal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh masha allahu taala yal na yàlla fay la waxtaan bi leer na am solo te itam ñëw na ci waxtam yal na yàlla sàmm la barakallahu jërëjëf